dama yàgg sama rukku léegi ni ko dafa jot ma génne sama kuur ba ci bate ratatata fete mel ni ñaari ko ci benn tuun gisaguma benn fils de pute game bi aw ma kenn ku ma war a moytu même sa MC nañu xajal fii de léegi ba si bébi moo koy tàngal ndeyam sa rabu bébé bi nga ñëw di yor sa fan si fu ñu fekk ñoo lay juutal da nga pata comme sa tata sa ngay data nigo ñoo la dara jantal lu teg ma teg acca ñëwal ñu get da ngay teg sa gat ñett la mbañ nga tas da lay fokk sa mère doon sa père bu xar yow ngay góor jigéen ma la Boubacar sama nitu démb sama nitu tey dañ ma ñaanal avant sama juddu ci laaj bi aw ma kenn ku may rendre compte fi ko yàlla moo ma taal jàmm du fi daw du ma bàyyi mu sedda munu ma bàyyi mu sedda du ma bàyyi mu sedda munu ma bàyyi mu sedda 2020 dama saaga sa ndey nii ko 2021 ma xandi sa ndey bu la ma yëngal bàkku ci yéen parce que su ma meree ma raw gaynde bu xiif laajal Paco laajal Asum laajal Papi sama album moo ngi gàll Iblis su ma neexee nekkee formation fils de pute satan dama xeeb seen sacrifice naru sangu MC da nga xeeñ seen xool yu ñuul yi soxor moo leen sonal suñu nekkoon yàlla duma musa feeñ baba dawul coo muso sadik batax jam la patak ba nga woo si say boñ alaaji kase foog alaaji musique 2014 jàpp 2020 su ma bëggoon pose saga moo de ñoo ngi lakk sama xol di gën a tàng wale ma sama yaay maa ngi jégalu su ma tëddee du ma nelaw yaay booy maa ngi ci biir amu dellu ginnaaw sama nitu démb sama nitu tey dañ ma ñaanal avant sama juddu ci laaj bi aw ma kenn ku may rendre compte fi ko yàlla moo ma taal jàmm du fi daw du ma bàyyi mu sedda munu ma bàyyi mu sedda du ma bàyyi mu sedda munu ma bàyyi mu sedda sama nitu démb sama nitu tey dañ ma ñaanal avant sama juddu ci laaj bi aw ma kenn ku may rendre compte fi ko yàlla moo ma taal jàmm du fi daw du ma bàyyi mu sedda munu ma bàyyi mu sedda du ma bàyyi mu sedda